sëñ bi kaay leen xool. xam nga Sénégal ñaata neurochirurgien ñoo fi nekk ñaari neurochirurgien kenn ki cubb la sant kenn ki jóob la sant ay satu man du ma wax lu ma xamul. xam nga ni da ngay fen day fen. Je suis le professeur Youssou Sakho, je suis neurochirurgien. Moi, je suis un pur produit de l'université Cheikh Anta Diop. ñaari neurochirurgien kenn ki cubb la sant kenn ki jóob la sant ay satu man du ma wax lu ma xamul. li gën a dangereux mooy nit ñi dañuy fen ba far gëm seeni fen. Docteur El Hadji Ndiaye Sy, ancien interne des hôpitaux, neurochirurgien à l'hôpital de Fann, nekkit maître assistant à l'université Cheikh Anta Diop. ñaari neurochirurgien kenn ki cubb la sant kenn ki jóob la sant. Sois rationnel toi aussi. La neurochirurgie, c'est vraiment une spécialité qui va permettre, une fois installée à Kaolack, de ne plus référer beaucoup de patients ici. Par exemple, ñaari neurochirurgien kenn ki cubb la sant kenn ki jóob la sant. ànd ci ak docteur Maguette Fa fekk ko ci biir bloc pour def li nga xamante ni moo di chirurgie cardiaque. ñaari neurochirurgien kenn ki cubb la sant kenn ki jóob la sant. Donc cette activité naissante, c'est quelque chose qu'a souhaité le directeur de l'hôpital, M. Tall. ñaari neurochirurgien kenn ki cubb la sant kenn ki jóob la sant. maa ngi tudd docteur Yacine Ndoye. anesthésiste réanimateur en neurochirurgie fii ci Fann. wax ñuy prendre en charge li ñuy wax anévrisme intracrânien. muy joxe AVC hémorragique yi. duma la téye ah déchargé wul duma la téye loolu jar na. yow yii bu ma koy jooy kenn ñemewu maa wax bul jooy. waaw jooyal boo koy jooy nit ñi dañ may bàyyi ma jooy may jooy correct.